waaw man la Bara Gueye nekk kii éleveur Touba Mbacké yor ferme Xelkom bu Serigne Saliou maa ngi fii ci Touba depuis 2000 maa ngi élevé di yëngu ci maanaam li nga xam ne ni mooy ay vaches laitières di def kii transformation laitière quoi di produire ay lait ay nag yoo xamante ni ay nag importé lañ comme mel ni ay race normande ay race montbéliard ay race brune maa ngi produire tamit di defar ay pots di defar ay sachets en 250 grammes en 125 grammes par 1 litre di def tamit en lait di wax tamit ni élevage bi may def nekk na élevage boo xamante ni dama ko jéggaani mais dama ko indi si sama réew def ko mu dund comme sama dundub réew maanaam jël nag yi am na si yoo xam ne dama leen a métissé jël ay race ay gobra métissé leen ak race pur sang montbéliard yi race kii hollande yi quoi di si mën a produire ñoom it dañu am maximum ay 20 litres ba 15 litres ma si mën a produire sama lait lait bi may defar nag mu nekk lait bu am qualité mu nekk lait naturel nekk lait boo xam ne si nii 100% de vache la ma pasteuriser ko def ko si en pot def ko si en sachet def ko si norme yoo xam ne si nii norme hygiène yu set lay ne def ko norme yu garantie mu am ay date am autorisation de Fra moom soo ko mën a écouler si clients yi di wax ni tamit meew boobu ñuy jaay dafa nekk meew moo xam ne mooy nekk meew naturel bi gën si ñun par rapport ak souvent meew local yi ñuy importé mu nekk ay poudre yoo xam ne xamuñu exactement yan façon meew la ak lu mu doon yooyu souvent moom la ñuy ëpp nag moo ñuy gën a gàllankoor si marché bi ndaxte day nekk benn concurrent boo xamante ni day metti si ñun ndax ñoom it dañuy jaay un prix boo xamante ni mooy gën a moins cher que suñu prix mais nag clients yi moom xam nañ bu baax ni meew bi nga xam ne nii mooy meew original bi nekk meew nag naturel moo gën a pur moo gën a baax mais nag par rapport ak prix bi mooy nekk si mooy poser que client bi du mën a jënd meew bi nga xam ne mooy meew bi gën si moom mooy meew bi nga xam ne nii moom lañ rareté si réew mi produire ko si réew mi dañuy obligé jënd meew importé boo xam ne nekkul meew bu baax telle sorte que du meew bu qualité et puis dafa bëri yoo xamante ni daanaka soo xoolee day nekk quantité mais du am qualité quoi léegi nag loolu moom ñu ngi koy ñaan gouvernement bi mu mën si jàppale bu baax a baax parce que day metti suñ côté souvent que boo yaree nag yi rat leen ba pare woyal meew mi produire ko jaay ko la nga say gagné après day nekk loo xam ne ci ni sax des fois da ngay perte parce que meew bi day nekk meew qualité boo xam ne su paree su bëggee concurrence ak meew boo xam ne du meew local bu baax du meew bu baax day daal di metti waaw loolu daal nekk na loo xam ne ci nii maa ngi ko doon ñaan suñu état yi waaw maam si wàllu kii bi nag population bi moom nekk na ñoo xamante ni ñoom xam nañ meew bi xam nañ ni meew bi moom mooy meew original mooy meew bu baax bi mais que des fois prix meew bii ñëw nekk en meew poudre moo leen ni provoqué ba nga xamante ni duñ mën a jënd meew original bi dañuy obligé dem jënd meew local bi ndax moo gën a yomb prix bi yomb na te puis meew mi baaxut waaye su fekkee ñun comme suñu meew bi nga xam ne moom la ñuy produire fii mu nekk meew naturel ñoom souvent danañ ko bëgg mais duñ ko mën a jënd xam naa loolu moom bu si état bi mënoon a jàpp bu baax dimbali leen parce que ñoom des fois dañ koy bëgg xam nañ ni lii moo gën si seen wér-gu-yaram moo gën si seen santé moo gën si ñoom te et puis nekk na meew local importé wuñ ko kii boog jéggaane wuñ ko fenn meew fii dëkk bi la nag bi nekk fii lay dundee fii lay amee doom fii lay amee meewam fii lañ koy produire fii lañ defaree lépp ñoom dañ koy bëgg mais duñ ko mën a jënd souvent dañuy obligé dam jënd meew bu yomb bi mooy meew local bi poudre bi transformé ko loolu moom xam naa ni population bi daal moom ku leen si dimbali woon danañ ci jël ndax ñoom apprécié nañ meew bi lool sax
waaw ginnaaw loolu nag maa ngi sant ñëpp di sant giital si fi ma nekk muy ANIPEL di sant bu baax monsieur Ba nga xam ne moo suñu président souvent man lu ma xam si élevage bi lu si bëri ANIPEL moo ma si yokk moo ma si gën a dooleel. di sant ministère parce que tamit mu ngi ñuy dimbali si benn côté des na mais ñu ngi ñuy jàppale si ay matériel si ay subvention aliment bi loolu lépp ñu ngi si sant ministre bi bu baax a baax a baax a baax. waaw di sant ñi nga xam ne nii ñooy jënd meew mi ñi nga xam ne ñooy consommer meew mi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax parce que am na consommateurs yoo xam ne moom rek lañ bëgg meew mi rek lañ bëgg chaque jour da leen jaral ñu déplacé wu ay kilomètres ñëw di ko wut si ñooñu it ñu ngi leen di sant bu baax di sant population bi yëpp waay jërëjëf.